da nga am jafe-jafe ci sa wàllu dund rab daf laa sonal cat jàpp la loo yaakaar mu tas sa wërsëg dafa tëju sa loxo bënn loo yor du taxaw nga bëgg borom kër wala soxna mu jafe la lool sa bopp jaxasoo sa ëllëg jaaxal la lool loolu yëpp bu la dalee solution bi mooy dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté Asrar di borom xam-xam bu mag bu yàlla may ci listixaar bu leer ak ñaan ci wàllu lasraar yow mi bëgg a tukki bitim réew visa jafe la lool wala nga tukki bëgg ay kayit ngir ñibbisi ci réew mi mu jafe la lool dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté Lasrar amu ci morom lii di nopp boole ay xol yu dëngoo ba ñu ànd bëggante bu jéggi dayoo ak listixaar bu leer wax la say mbir ba nga xam ne kii gis na la loolu ñëpp manqué woon nañ ne Serigne Mohamed Diakhaté amu ci morom ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 334 83 80 wala 78 201 82 44 ak Serigne Mohamed Diakhaté Asrar aajo yëppay faju